heart to man jai I put them baba you man. Baba you ma aye aje aram boy na bia ayam ya ba do no ba ma xe facile mom ni judd sour dafa judd ci lalu ayam alal jama set mom amadou hasan doy sa bay mam tanour doy sa mam ñog doy moy sa mam kanar doy moy sa mam may xarak bay biram doy wa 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 sama lego I'm gonna make you mine.
ni juddu sour dafa juddu ci lalu yaayam alal jama sek mo ma du asan ndoy sa bay mam tanor ndoy sa mam ñog ndoy moy sa mam janar ndoy moy sa mam may xaraak bay biram ndoy wa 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 sama lebo
lu yaayam alal jama set mo amadu asan ndoy sa bay mam tanor ndoy sa mam ñog ndoy moy sa mam janar ndoy moy sa mam may xarak bay biram ndoy wa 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 sama lebo Yang mengarah saya mah. Nah, aja aram doi mah.
Le grand Cap Vert
suma na gërëm na Medina gërëm na mer bo kay sét mu nga tambalé ginnaw mbour suma na tag jëm jaraw gërëm na Thiel Ndiaye la mer Thiel Ndiaye dem Ousmane Dender Philippe Bokk Bakayar ñu tank Aladji Sar bu baaxa baaxa baax ñu dëgg way waye nit ma ngi gërëm jabel ñu wax CNL bi le conseil des notables jabel dëgg ma ngi koy gërëm ma ngi fepp fo xamantene geej jang bi ci biir Sénégal ina pass bu gërëm Dakar le bu yaanga fo Sénégal ñep ñep awma seen fay di gërëm mouvement gël tamb yep ma ngi bëggoon tamb bu baaxa baaxa baax mer présenter la délégation gërëm sama xarit sama wëlëd Pape Mayel bi nga xamantene baaxa baaxa baax bu baax Elhadji Mawd Malick Ngom yaanga ci nek saltige CNL du Grand Cap Vert mo nga jité di len wax way président ci comme temps dafa xat dina def ben point de presse jëm journal dafa ñewul tay nak parce que dafa nek ci mission waye merci jëw jëf yalla na ci ku ñuy wax yalla nga yëk ndey ji rew Ablaye Sylla ñu dëgg na way mo jité délégation Abidjan secrétaire général adjoint bu conseil bi waye di DHR bu conseil bi ñu teg si ma Yacine Diong nga xamantene ndey ji réew la si bambuleur waaye adjoint président bu conseil bi Elhadji Saliou Diong le grand lamandam sangal kam.